asalaamaaleykum yéen ñi fi teew ñëpp kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant man nag damaa gis ba léegi ku jóg dooy nuyu da ngay jiital Ablaye ci nuyoo bi mais man duma jiital Ablaye de man sama yaay laay jiital ci nuyoo bi di sama goro may ma soxna ni koy wax maam Ngouda Taxa di yaayu Abi Sène mooy que nuyoo bi yow laa koy teg ci sa loxo ndax yaay sama yaay koddu nuyoo bi yow laa koy teg ci sa loxo nga jottalil ma ko jigéen ñëpp ndax yow yaay sama yaay yow ñii yow la ñuy jàppale ñi fi wax kàddu yow la ñuy waxal wante Ablaye tey da nga am ay nouvel allié ñoo xam ne ñu ngi soog a dugg ci politique topp suñu ginnaaw tey yow yaa tax ñu ñëw ginnaaw sama jëmm ji madame Niang danaa la remercier mais balaa ma lay remercier nag damay remercier Idrissa mii toog jëkkëram borom këram rakkam moo koy denc kii maa ngi moom fanaan nañ ci la lu ëpp 3 ans en Italie rakkam ji dafa jàmbaare ba Tiwaawan gépp xam ko du dugg ci dara maag jeena ba bii ñoo ànd bi ne def tuuru mbootaay yi dem ba seen mbootaay keroog ba mu engagé ba tey jii nii te mi ngi dëkk ak ay politiciens mais ba tey bàyyiwul ba kii sëy si ci kër gi ñu jiital ko nekk mu nekk seen responsable de zone ak ñi mu àndal ñépp nag kon maa ngi leen di sant di leen gërëm Idi geste bi nga def kontaan naa ci trop taal sa oto yàpp mbooloo bi ñëw sama kër kontaan naa wan nga ni ñoo bokkoon kër wane woo ak coxor wane nga ni lu ma am ñoo ko bokk mais ñoo bokk ndey c'est normal di gërëm mbootaay yi fi teew su ma limee damay juum yéen ñëpp yéen xam ngeen sama xol ci yéen maa ngi jàkkaarloog yéen xam ngeen fi ma leen toll Absa waroon naa jël kàddu bu basang gi moom dafa mel ni mu mel ci man maag Absa ci marché yi maag Absa ci grand place yi maag Absa fentulo moom ak ñi mu àndal Absa engagé wu te wane wu ci bàyyi dara li ma wax nag ay demale mën na ko seede Ablaye ñii ma àndal tey dañoo boole seeni juróom fukk ak seeni ñaar dërëm seeni téeméer ni Matar ñun yàgg nga fi indi financement ni Ablaye Ndiaye Ngalgou moo leen ko jox yàgg nga fi indi nangam ni Ablaye Ndiaye moo leen ko jox kon ñun dañoo bëggoon a dem yóbbul Ablaye Ndiaye Ngalgou suukaru koor mu rafet lool ci man ma kontaan ci trop ci biir remerciement bi dinaa remercier waa kër Baba Alima teg ko ci sama loxo maam ji toog as ningu as ku ma àndal ci politique moom lay àndal ci kër Baba ku ma àndal ngir mbokk di gërëm jeunes yi laay ñii ku leen dëkk jeunes yi ku leen dëkk ñoom ñëpp ñoom Mati Ñang ku leen dëkk seen mbootaay kuli leen dëkk mbootaay gu mag ma bëgg laa xamal ni la mbootaay yi mag ci kuli ngi jaan kuli mbootaay ya fa mag Matar Diouf lañu àndal man nag waxantuwuma j'ai pas besoin de coalition soxlawuma ñaar wala ñett pour dal ci kaw Matar Diouf man je suis seul et je me sais défendre et xam naa may kan te xam naa li ma doon man kot contour ñëpp te dama leen di dóor ban tëdd loolu la yàlla dogal man benn nit laa soxloo ma booloo soxloo ma dajaloo xam nga ñan laa soxla yéen ay samay mbooloo yéen a may dooleel yéen a may fit xam nan li ci biir kër yi ak li ci xol yi te cëy du bis jotee ba Matar soxla faneen soxla dinañ xam kan mooy Matar te loolu laa gëm boolewun daraa ki wax nag boolewun daraa ki wax lépp nag jëmm ji moo ko waral soo leen gisee ma joxoñ leen ko soo leen gisee ma joxoñ leen Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñu mën a ànd rek ñooy ànd
dama xool Ablaye natt ko seetlu ko lambat ko lëmbët ko xool ko bu baax a baax xam ni c'est un monsieur xam ni ku généreux la te man dama généreux man lu ma am doomu aadama yi ñoo ko bàyyi sama loxo te moom genre boobu la te àdduna du jox de su doon jox doo leen dajale li ngeen am ñëw di ko jox ndax Ablaye foog na ni ku mu gis moo la wala teral mais Ablaye tey di nga gis ñu la teral tey dina gis ñu ko teral parce que àdduna kii après la waa Tivaouane di comprendre kan mooy Ablaye Ndiaye Ngalgou xam na ni man duma ko jeter fleur ñii ñuy àndal xam na ni duma ko jeter fleur mais ku def lu baax nekk ku mag nekk nit koo xam ni mat nga li nga doon da nga ko koy seedeel sama nawla la duma ko raayal di ginnaawam mais nit ku baax la c'est un grand monsieur te capot la di wax nag koor la nu ne nekkuñ ci meeting mais dañu nekk ci lu sensible nekk ci contexte bu doy waar ñu bëgg a jël lu dul dëgg bëgg koo teg ci kaw dëgg te loolu nit ñi duñ ko seetaan te yaakaar naa ne yéen doo leen ko seetaan kii nga xam ni président Macky Sall moo na ko tànnal lii ma def ci Ablaye Ndiaye Ngalgou loolu la waa coalition Benno Bokk Yaakaar def ci moom ñoom Moustapha Niasse nekk fa ñoom Aminata Mbengue Ndiaye nekk fa ay kilifa yu mag a mag nekk fa ñu lëmbat ko gëstu ko xool ko ba xam ni moo gën ci Sénégal ñu tànnal ñu ko muy le président Amadou Ba ma leen di xamal ni le 24 mars bu leen kenn jiitu ci urne yi il faut voter pour Amadou Ba et faire voter pour Amadou Ba wax leen ak xale bu leen fëkk yóbbu Ablaye fii ci salle bi am na ci ndaw ñoo xam ne ñu ngi fii ci salle bi grâce à moi jaareel na ko ci sama loxo am nañ seen contrat 3 ans ba 2006 31 décembre 2006 chaque fin du mois danañ fayeeku te ñu ngi fii ci salle bi 2026 astafurlah te ñooñu ñu ngi ci salle bi plus de 200 et quelques jeunes fii ci Tivaouane Ablaye Ndiaye utal na leen ay contrat de travail keroog li ma wax dama ne xale yi génne leen seen contrat yi ngeen campagne ko ngeen xamal seen morom yi ni leen ñun ñi ñu àndal ànd ñoom pour di leen tàccu ak di leen wax lu neex lii leen ñu utal seen waajur yi li ngeen fayeku jëndal leen ci ravitaillement jox leen ci bu leen ci soxla dara xale yi jeunes yi Cheikh Diop dama bëgg ngeen dugg ci seen morom yi xamal leen li xew ndax ñi xamul li xew dafa bari génn leen ngeen voté bu leen ragal li ngeen doon parce que li ngeen doon moo gën li ñu bëgg a imposer làmmiñ bu rëy lañ leen di jaay ak fit te nit war ta ragal te doomu aadama nag doo xoolee ba li baax rëcc la après ngay xam ni juum ngeen bu leen ko nangu bu leen kenn juumloo jël leen seen ay carte yéen ak seen ay xarit ku leen ni diw ngeen ni ko ñun Amadou Ba la nu waxuñu ku dul Amadou Ba woote leen fexe leen ba seen xarit yëpp woote yéen jigéen ñi jël leen seen njaboot ñëpp le 24 ngeen teel a yeewu ñun dinañ jël tous les moyens tous les nécessaires pour yéen ñëpp oto yi jël si leen ba fa ngeen nekk ngeen voter le président Amadou Ba mu nekk 5e président du Sénégal. fii nag ci jataay bi am na ci ñoo xamante ne que ñëpp am na fu nu bokkoon gis naa ci ñu bari bi ma jógee waxtaan ak ñoom tey sol nañ t-shirtu Amadou Ba ñii sol nañ mbubu Amadou Ba ñëw ngir ànd ak ñun loolu nag maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm fi may daaneele Ablaye message bi nag man maa koy wax waa ànd defar weeru koor la nu ne maa ngi wax ni weeru koor gii ñu ne képp koo xam ni yaa ngi jàppale Abdoulaye Ndiaye Ngalgou te ñu bokk ay bëgg-bëgg man Matar Diouf maa ngi lay baalu àq ci li ma def ak li ma deful baalu naa ñëpp àq di kontaan ci li ngeen def ndax loo leen defal Ablaye mel na ni mën ngeen ko defal sant naa gërëm naa ku ma limul xamal ni bëggoon naa laa lim kon Amadou Ba 5e président asalaamaaleykum.
asalaamualeykum. asalaamualeykum. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku sa nekk ci turam ak santam di leen ziar ci weeru koor gi di leen baalu ak di leen bal ak di ñaan yàlla na yàlla may kooru jàmm lépp luñ ci def ak lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu di nuyu yaayu responsable yaayu Matar Diouf yi di maire Mati Kébé di nuyu la jeunesse te ko ci loxo Pape Matar di nuyu mbootaayu jigéen yi fi nekk te ko ci loxo Sophie Mbaye di nuyu aussi waa kër Baba Alima yëpp di nuyu communicateur traditionnel yi fi nekk di nuyu aussi Yélamine Goumbala nuyu Jeewo Mbay nuyu responsable en defar yi fi nekk yëpp teg ko ci loxo madame le maire Mame Gouré Taxa di beral nuyoo ak cant boo xam ni mën naa wax ni mën naa xam fi mu tàmbalee mënu moo xam fu mu yem di Matar Diouf Matar li ñu boole du politique ndax ànduñu jàppante ndax politique toog naa ci kër woy juróom papaam wax ni ma yéen ànd rek moo leen war ndax dafa jiitu seen judd donc loolu relation boobu moom ak dàqal relation politique mu may ma ci boppam loo xam ne mayu ko benn leader ci Tivaouane mayu ko benn leader aussi ci Sénégal beneen bi nga xam ni tey bi yàlla defee ñuy wut Tivaouane élection locale yi passé seetee guma ko sax waxaguma ak moom à travers El Hadj Mbengue Diop ma koy sant moom aussi au passage ndax def na suy rôle yu joué na si rôle yu am solo pour suñu ànd man ak moom nag Matar mu déclaré publiquement ni man élection yi di ñëw Abdoulaye Ndiaye Ngalgou laay jàppale boobu seetee guma Matar loolu nag waxu ko rek yam si temps fekkewu ko alalam fekkewu ko lépp def na ko fexe ba ñun li ñu war a xeex ba gañe ñu gañe ba yàlla def li yàlla dogal terewul mu bàyyi tey la gën a jàpp tey la gën a sawar ndax li muy def bu ko neexoon mën na ko si bañ a fekk ndax wutul poste politique xëccewul meeru Tivaouane xëccewul leneen mu jël alalam di leen finance yéen a ko wax te ñun ñëpp ñu teg suñu bët jël alalam jënd ay jakarta jox ko jeunesse bi ñu am ay contrat yoo xam ni ay contrat de travail yoo xam ne dañ ko jagle xale yi mënuma sama xale yi bëgg naa ñu am suñu jàpp ba yàlla dimbali loolu aussi ñu fexe ba loolu am aussi donc kuy def loolu dalay wan ni moom nit ku jeune rek moo mën def loolu dalay wan aussi ñi muy àndal bàyyi na leen xel ma leen di ñaan aussi yéen aussi ngeen bàyyi xel Matar Diouf si lii nga xam ni moom la jóg fa seenu ko ànd ak man pour ñu jàppale le candidat Amadou Ba ndax nit doyewuñ ko lenn lu dul njëriñ lañ koy doy te yéen saa yoo leen gëstoo gisu leen kenn Matar Diouf ngeen gis donc li Matar Diouf bëgg na nekk seen bëgg-bëgg fu Matar Diouf jëm ngeen ànd fa ak moom jëm fa ndax man damay ni politique bi jarul xeex jarul xiiroo jarul xaslante li ñuy xaar ci leader politique mooy njëriñ bu mu amal askanam
li ñuy xaar ci leader politique mooy programme bi nga xam moom la yéene askanam. tey jii ci candidat yi fi nekk 19 candidat yi fi nekk Amadou Ba la yàlla def ñun le président Macky Sall joxoñ na ko ñun aussi ñu taxaw pour jàppale Amadou Ba ndax Sénégal comme ni ko Moustapha waxee léegi yàgg na tukki xam na li xew ci biti xam na aussi li xew Sénégal mais boo génnee tuuti ci Afrique bi nga wër tuuti boo dugg ci waatee Sénégal da nga naan suñu Sénégal ba ñu teg ak suñu fukki loxo ndax li fi nekk yeneen dëkk yi lay ñun ñëpp la ñuy teg bët ndax ñeeñu ci li nga xam ne moom la président Macky Sall def ci Sénégal te loolu je pense que am na solo nit ñu bàyyi ko xel li may xaar man su may topp nit damay bëgg mu teg ma ci yoon bu jub yoon bu baax yoon boo xam ni tey moo may jëriñ mais du ma topp nit ci lim may woo mooy saaga xaste gor nga toog ñëpp wër la Sénégal yëpp di la déglu nga téye sa moromu jullit loolu dama ne kuy jullit sax waru ko xalaat loo xam su lu ñaaw su moom nga teg ko ci deram loolu xaaruñu ko ci njiitu ki nga xam ne dafa ñaan yàlla jiite Sénégal Macky Sall li mu am force bi ko yàlla may mooy doo ko dégg mu tontu lu ñaaw doo ko dégg mu wax lu ñaaw te li mu war a doxal mi ngi koy doxal Amadou Ba aussi ci tànk yooyu la nekk ci loolu lañ ko xamee may wax waa Tivaouane ngeen ubbi seeni bët te yeewu réew mi fi mu toll dama ni démb képp koo xam ne war dooroo nekkoo woon sax di politique war ngaa jóg sol sa dal politique ngir li fi président Macky Sall ñu teg ko ci wax Amadou Ba mu egg la ko ndax dama ni ñun yàlla def na Tivaouane nañ dëkk Tivaouane di dëkku diine di dëkk Mame Seydi Hadji Malick Sy ñu am fi projet boo xam ni le khalife général de Tidiane moo ko jiite muy jumaa ji tey fi jumaa ji toll ba ñëpp di ko xaar incha allah fas yéene ko ubbi ci diir bu gàtt wallahi may wat ci koor gi li ci Macky Sall def benn mbindeef def ko ci lim ci contribuer benn mbindeef def ko ci te loolu yamalu ko Tivaouane def na ko Touba def na ko Ndiassane def na ko Thiénaba def na ko fépp sagal na sunu kilifa diine yi tey jii kër kilifa yi diine yi dañ daan jaaxle bu gàmmu jotee wala màggal jot fan lañ war a dalal seen ay gan président foo dem rek tabax na fa résidence pour xalif généraux yi loolu rek war na jot ñu jàppale ko beneen bi mooy xale yi mu teg programme tuddee ko programme xëy ndaw ñi ministre de la jeunesse mi ngi wër Sénégal di signer xale yi contrat 3 ans pour jàppale jeunesse bi teg ay projet yu am solo su mel ni maison de la jeunesse bi nga xam ni tey bépp xale boo xam ne da nga am projet bëgg financement nga xam ni da nga daan jóge Bakel ñëw Dakar pour déposer sa projet wala déposer sa financement tey Macky Sall fexe na ba département bu nekk mu taxawal fi maison de la jeunesse de la citoyenneté nga xam ni képp ku am projet soxlaatul ngay ñëw ba Dakar mais fa nga nekk sa gox fa nga ne mën nga dem déposer sa projet wala sa financement donc loolu dafay baax nit ñi xam ko donc Matar sukkaru koor bi ñu jox rëy na si ñun rëy na lool si ñun sell na rafet na donc ni mbubb mi weexee yàlla na yàlla weexale say mbir yëpp ak ñi nga àndal ñëpp vraiment teraanga bu rëy la si ñun kontaan naa si te ñii nga xam ne ñoom ñoo yàlla boole di ànd def ak ñëpp seen xol sedd na si ndax ñun dañoo tàmm di def donc lu ñu ni defar day riis ñun donc Matar yàlla na yàlla fay la donc ànd bi nga xam moom nañu yàlla boole ñuy ànd yàlla na ko yàlla téyel boppam xam na ni jàmbaar nga xam nga ni aussi tamit xeexkat nga ndax loo xës ba engagé wu rek xanaa leneen waaye boo xës ba engagé dootoo gestu sa engagement si man xam naa ko sa taxawaay si man xam naa ko donc maa ngi seedeel ñii ñëpp Matar Diouf sama xarit la
sama doomu ndey la lu ma dugg mu ànd kook man lu ma nekk mu ànd kook man donc Matar bég naa si loolu donc yàlla na yàlla fay la donc maa ngi leen di sant yi ñëpp di baax a baax di leen wax ni li des si campagne bi bareetul vendredi incha allah mooy dernier jour campagne bi samedi la ñu noppalu dimanche ñu voté mais may wax ñëpp ngeen xàmmee bii mooy bu baax bi bii mooy tax Sénégal tegu ci yoon bii mu nekk ci jàmm ak salaam bii mooy tax fii ak juróomi at yi ci kanam ni ñuy dundee incha allah yàlla dina def mu yokk ak ay xewlu yaatoo yaatu mais bu ñu defee leneen ci juróomi at yi ñëw dëkk bi yàlla xam ne ni dina taxaw ndax yàlla ngi dimbali am nañ pétrole boo xam ne ñu ngi ko war a commencer exploiter ci année bii te bu fi leneen ñëwee dina jël lépp remettre ko en cause résilier ay contrat fii dugg ci leneen et je pense que loolu Sénégal soxlawu ko kii nga xam ne joxaguñ ko réew mi mu ni bu jëlee réew mi dafay changer monnaie bi di CFA bi nga xam ne ñun ñii ci lañ judd ci lañ màgg ci lañ ko xàmme ba tey li ñu mel nii yëpp CFA bee tax nga ni boo ñëwee dañ koy changer Mauritanie de changé woon na xaalisam waaye Ouguiya moom génnul Mauritanie rek la yem. Gambie changé na xaalis tuddee ko dalasi génnul Gambie la yem. Guinée Conakry changé na xaalisam boo yoree saaku ñu ne am nga milliard ci Guinée Conakry boo ñëwee fii 100 000 francs CFA la donc loolu du ay caaxaan donc na Sénégal la yeewu xàmme dimanche ñu teel a jóg teel a voté ji comme ni ñu waxee bu ñu ndogoo génn jubilé incha allah maa ngi leen sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah